asalaamaaleykum sama gars yi coowal déclaration de politique générale dafa am sew-sew ndax le 12 la assemblée nationale bi war a tas ci ni ko Ousmane Sonko yëgle waaye député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom góorgóorlu nañ ba fexe ba le 11 moom daf ko faa war a fekk ngir mu def déclaration de politique générale Ayib Daffé Abbas Sall dal ne takkandeeru Sonko sax duñ ko gis Mansour Faye Abdoul Mbow dal ne mais Sonko lan lay ragal mais de quoi a-t-il peur pour ñëw def déclaration de politique générale ok ñaari jàmbaar Barthélemy Toye Dias ci liggéey bi muy def ci benn projet bu tudd Dakaru bi ñu bokk def na bilan à mi-parcours Fadilou Keita bu CDC it mu ngi def jaloore yooyu macha allah rek ci waawoon mer nañu ba futt ci doxalinu Cheikh Omar Diagne ndax démb ab tooñkat la woon tey nguur a ko jël jox ko doole joo xam ne mën naa wax boole kook def waaw Touba it am na pétition bu ñu lancé ak plainte bu ñu def ci ndoddal Cheikh Omar Diagne waaw dawalkati Jakarta yi ca Tiwaawoon ñoom ñoo doon jaamaarloog takk der yi ndax maire ba Diop si dafa ni dafa am loo xam ne ñoom Jakarta yi war nañ koo fay ci jamonoy gàmmu gi waaye mu indi coow rek lu métti rek Cheikh Tidiane Dieye ba mu demee Tiwaawoon dalal na seenu xel ci ndox ne ni mu war a amee ak ni ñu leen di taxawoo noonu it la ko defee foofa ca Kaolack wallaay ndeysaan Sénégal ak Burkina tey ci aljuma ji Burkina mii gars yi xam football de nee nañ dana jafe li jënd de waaye Sénégal moom amul droit erreur musiba naaru laay fii ci Géejawaay benn borom boutique lan fekk mu tëj ab xale bu jigéen bu àndul ak xelam dof di ko sàkku ba koñ bi fekk ko fa musiba ay waay